joyal ma jinni bi arsa wajama mata joy borom jurul ku ñak sa waja sab xol joy na bis bisi joy joyal ma jinni bi arsa wajama mata joy borom jurul ku ñak sa waja sab xol joy nga bis bisi joy joyal ma jinni bi arsa wajama damañ fa nooy ma jeuf way borom tuba gay ñew leen sab xol joy nga bis bisi joy ay sari sari way borom jannatu mahwa joyal ma jinni bi arsa wajama mata joy ku ñak sa waja sam xol joy na bis bisi joy sa waja ken musu ko am ken dootu ko am da da fa jël ñep da nak mer di bax ak noy musibu ko gisati wul gis ku mel na mu mel borom jurul tolam ngaram ba mu da bay fenn daawu ci goy sab xol joy na bis bisi joy ay sari sari way borom jannatu mahwa joyal ma jinni bi ak sa waja mata joy ku ñak sa waja sab xol joy na bis bisi joy sa waja ken musu ko am ken dootu ko am da da fa jël ñep da nak mer di bax ak Rabbi ya Ahmad ala Muhammadi Alayhi wa sallam Rabbi ya Ahmad ala Muhammadi Alayhi wa sallam Rabbi ya Ahmad ala Muhammadi Alayhi wa sallam tan way ba ku ne amna lutax mu tan la xamna lutax mu tan la te def nako ci yewit ndax qulubu jumlatil ladina aflahu liya tawajjaha qulubu jumlatil ladina aflahu liya tawajjaha wa rabbi muslimun bëgg Seigne Touba rek yaakaar Seigne Touba rek jëw jëf Seigne Bamba bayd wi jar nañu sant Seigne Touba ba faatu mu ni xol yi ñana taxé ñepp ñew nañu ci man xol yi ñana taxé ñepp ñu ngi ci man Ahmadou Bamba dama ni bayd wi qulubu jumlatil ladina aflahu ليتوجل ورب المنون قلوب جملة الذين أفلوا ليتوجل ورب المنون
wolu seigne touba rek gem seigne touba rek jeuf jeuf seigne bam mbollem ko xamne sun borom nam na ci yow ak taxe ele taw sa xol da na ma djuglu kon neena la bayit wi jar na ñun mouride yi ñu sax dika sante ba faatu jeuf jeuf seigne bam jeuf jeuf seigne bam qulubu jumlatil lazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihun xol yi ñara taxe ñep ñu ngi ci man ahmadou bam jeuf jeuf seigne bam jeuf jeuf seigne bam qulubu jumlatil lazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihun xol bo lamb xol bo lamb fekk ci amadou xol bobay kenara taxé xol bo lamb fekko ci amadou xol bobay kenara la taxé alhamdullilah nan sant yalla bu baax bi ni sun borom bolé seigne touba muy cër bu ma fekk tay kaw fofa kaw adjal alakhirah nan sant bu baax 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 nak sant seigne touba rek seigne touba rek jeuf jeuf seigne bam nan gor gorlu ndax ku seigne bi tan ko ne amna lutax mu tan la tax mu tan la nak donte xamago ko war nga gor gorlu ba nek ci wala nga di ci jema nek ba bamuy leer ci yow kon nan gor gorlu wat nun ñi nga xamne nun la serigne touba baye liggeeyam bu reuy bi yaakar serigne touba rek wolu serigne touba rek jeew jeef ci serigne bam wallahu jallati allazi naflaw ni yatawajjat wa rabbi mustaqim jeew jeef ci serigne bam kon serigne touba mom lijeenti na sun digeenti yalla ba nopp liñu déssé nun nu lijeenti sun digeenti ak serigne touba mag ñi nak dañ daan wax ni sante yalla moy nga fexé ba mel nu neex serigne bi ginaa bëgg ko nak bam nekk sa xarit nak melal nu ko neex wa lool moy lay fek légui kon melal nu neex serigne bi gëm serigne touba rek bëgg serigne touba rek jëw jëf serigne bam waye ku ne warna xam la lay jëriñ ku ne warna xam la lay lox waye mënon nañu soobu yoon yalla di jiim sun kem carton di def ligël di bayé tére di bëgg lu baax te yalla tax ngay xëñtu serigne touba ba xam kan moy serigne touba loko gëna xëñtu gën ko xam gën ko bëgg gën ko nangul gën ko fasiyene lëngël da ngay am tawfiq kon yoon wa nga gogol leen bu baax te xamne yeen nga ci kaw yoon wa te leen da leen ngeen wu ku ci deugal serigne touba dana gattu ñepp ci yam ku deugal aw ci yoon serigne touba dana gattu ci fi ci dund gi rek la wax ci dund tay gi rek la wax ma rawati dugal la da ngay am tawfiq kon yoon wa nga gogol leen bu baax te xamne yeen nga ci kaw yoon wa wala bu jumla jël dina la wa li atajal wa rabbil munaw إلا الذين ظلموني قبلوا نعد مدرتي فذاك القبل أني جب المدرتي والبلوى بفل مغن ليخرج الولوى لا تطاري إلى الجنة دار المنى والأمين والمرادة يذكر كل بالكتاب بلا وداج ولا عتاب ناجيتك تناجيت قرينك ولم يزل بنبي الكريم إلي وجدوا لا ختاما ما ليغيني ووادي تابا نذرتني وإنك نذيرا ما أدايبي إنك البذيرا زمد قدو زدلي في رمضان ما رمت منك قبل بفيدان ردت لي في الذي أببت لي وجاري بلدا سببت أجبتني جواب من تعالى الذلة وقتل فعالا لوجهك الكريم أوتي الفرجا للمؤمنين والتحقق رجا مسليا مسلما على النبي بثير كل أقرب وأجنبي ولي أبل الأذمين فرا يا من ما أني لذا وترى ما أتما على يا مرى من بلا يا من جميع خدمي تقبلا أجي عيال المتفى بعد سرا مع سلام من دام الغلا يسر لهم به الذي تعسرا يا خيرا يرود من تبثغا أمتني حتى دخلت البرتغا فليهب عن كل سوء برتغا يا من يلين كل طود بثمغا دكا ليقهر كل جان بثمغا أن يقف كل باخ جفغا بثيب من لم يتيك أفغا بثيب من قد خلد التعوغا لك ومن قد خالفوك دوغا أغيتني لك بي فتيغا بجاي يا خير هيد فيغا إخار به لكل من تبلغا ولي مهجلتين جلغا بجاي ليهدا يدغدغا يا Après, on doit y voir, on doit y aller, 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 on doit y
Yeah.